bi fi coow Sonko Adji Sarr jibe ñu daal di créer le collectif des religieux pour la préservation de la paix civile. Il y avait 7 ou 8 imams bokkoon na ci imam Cheikh Tidiane Diop bu Walfadjri, imam Youssouf Sarr bu Guédiawaye, Jamra, ba noppi ñu jël kilifa gu nekk ci jàng bi Abbé Jacques Seck en raison de son âge, parce que moo ñu mag ñun ñëpp, il a 87 ans, pour mu nekk le coordonnateur de ce collectif mu daan ñu ko nangul. Alors ba loolu amee gis nañu nekk au début affaire bi c'était une affaire privée, comme il y en a des centaines dans l'année, tribunal correctionnel di ko réglé te léeg-léeg kenn du ko yëg sax, teg ci ay daan ki war a am daan wala ñu blanchir ki ñu war a blanchir. Voilà mu jigi nag bi ñu sentir ne mu ngi bëgg politiser wu ñooñu ma la liimal sànq au sortir d'un plateau de télévision ci la ñu ne ah loolu Kocc Barma di wax artu ku artuwul di nga àtte, kon jóg àtte jot na. ci idée boobu la ñu créé collectif bi, amul réunion, amul lal ay programme, spontanément rek dañu génn ci plateau bi nii rek fi ñu taxaw nii di waxtaan ci au sortir du studio en échangeant nos numéros de téléphone ci la idée bi jibee ñu créé ko. Après dem woo Sonko wax ko ne créé nañ benn collectif, parce que déjà dëkk bi commencé woon na am ay jàppante, mais grawul woon. Il y avait juste un blessé grave, Boubacar Ba, foofu ci Bignona, dañ ko blessé blessure boo xam ne médecin yi nee nañ daal son avant-bras est irrécupérable, ñu mujj ko amputé et il n'a que 16 ans. dëgg la xale la te xale bu am 16 ans nga dagg loxo bi yàqal nga ko lu bari ci avenir am, waaye terewul fa la dégâts yi yemoon. Il y avait qu'un seul blessé grave. ñun ñu ne nag au lieu ñu toog nag ba bakkan rot ñu jóg di jouer le rôle hypocrite du médecin après la mort, na ñu jóg léegi. Voilà loolu la waral nag ñu ne dañuy seeti ñaar ñi jote muy Sonko ak Adji Sarr. bi ñu pare nag il fallait qu'on se mette d'accord par où commencer. mujj gi ñu d'accord ne ah tey ñoo jëkkee ci ki ñuy porter plainte, bu ñu fa jógee dem ci ki porté waate plainte ñu ne d'accord. Alors ñu dem ci Sonko, je crois que c'était le 26 février 2021 mu recevoir ñu, vraiment recevoir bu rafet bu yaatu, pratiquement de 16h à 17h30 passé. wax ñu li nekk ci moom yëpp, wax ñu version, wax ñu lépp. ba ñu génnee sa naataango yi ñëw ak seeni caméra te ni kii waaw loo leen waxante moom na gars yi ne leen Jamra moo yor suñu kàddu. waaw Jamra waaw affaire bi nu mu demee gis ngeen Sonko, ma ne leen mënaguñu leen wax dara, parce que médiation balaa muy crédible dafa war a nekk à équidistance des deux parties. wolof ne dox tànku jàmm balaa muy mucc ayib dafay ki koy def dafay tëddee njaaxaanaay. ma ne leen déglu nañu Sonko, léegi war nañ déglu la partie adverse ki ko porte plainte. su boobaa bu ñu amee ces deux éléments là au complet ñu doog a mën a jàkkaarloog yéen taskatu xabaar yi jox leen suñuy conclusion. parce que Sonko n'a pas plus de droit que Adji Sarr. Sonko bi ñu tuumal ëppul ay sañ-sañ Adji Sarr. Adji Sarr itam moom mi tuumalaate ëppul ay sañ-sañ Ousmane Sonko. te en l'état actuel de l'affaire Sonko tant que affaire bi àttewuñu ko, le droit positif sénégalais nee na c'est un présumé innocent. Adji Sarr tamit tant que mbir mi àttewuñu ko, yoon dafa jàpp ne que les présumés mu tuddati victime. kon nag may leen ñu wax ak ka ca des, après on va vous revenir. waaye ba presse bi jàllale ne que collectif des religieux pour la préservation de la paix civile bi ñu pare ci Sonko léegi ñu nga jëm ci Adji Sarr rek avocat Adji Sarr jóg El Hadj Diouf que je salue au passage, def conférence de presse yàkkama lu mel ni xeme Makhtar Gueye noppalikul lii mënoo ko médiation affaire justice la ma ne ko ah sa way tàng na de ah El Hadj Gueye man tubaarkàlla
ah mujj gi ma def benn déclaration dans je ne sais quelle télévision ma tontu ko amicalement parce qu'en fait suma xarit la on a beaucoup de choses qui nous lient ci wàllu famille bi ci wàllu beaucoup de choses ma ne ko El Hadj na sa xel dal ñun ñëwuñu pour t'arracher le pain de la bouche ñëwuñu pour te priver de ton salaire d'avocat ñëwuñu pour jéem a jël sa rôle di ko jouer nous ne sommes que de simples ndongol daara ak i labbe nous n'en avons pas la compétence nous ne sommes ni avocat ni juge encore mooy magistrat suñu taxawaay du leneen lu dul une démarche parallèle pour limiter les dommages collatéraux ndax Sénégal nee naa ko dafa aadowoo loolu aussi longtemps que l'on puisse remonter dans l'histoire loolu ñu fi waxoon ne coup d'état la en 62 te tuumaaloon le président du conseil c'est l'ancienne appellation de la fonction de premier ministre di Mamadou Dia alors ba ñu ko tegee loxo yoon di def liggéeyam mais terewul à côté am na ay kilifa yu jóg yu yëngatu ci wàllu diine ku ci mel ni sëñ Abdoulaye Sy Dabakh jóg na sëñ Fallou Mbacké jóg na Thierno Seydou Nourou Tall jóg ku ne sol sa dal nuitamment ñuy jóg di apaiser lan moo waraloon ñuy apaiser c'est que ñaari kàngam ya jote woon au sommet de l'État mu di le président du conseil Mamadou Dia juridiquement il avait sous son autorité les deux forces de sécurité la police et la gendarmerie. Senghor également constitutionnellement il avait sous son autorité l'armée kon ces deux corps là ku ci ne am foo far bés bu ñu dajee bal ya tàkk ku ci loru ñun baadoolo yi loolu la médiateurs sociaux yi xam moo tax dañu bàyyi justice continuer def liggéeyam avocats yi continuer def seen liggéey ñoom ñu jóg sol seen dàll nuitamment dem di seeti des hauts gradés de l'armée des officiers supérieurs de la gendarmerie di mocc jóge fa delluwaat ci grade armée yi di mocc ba yëf yi sedd benn bal tàkkul ma ne ko kon suñu médiation bi loolu rek la yow ngay avocat nga continuer sa liggéey magistrat yi nañ continuer sa liggéey si Sonko doit être entendu qu'il soit entendu ngeen def seen liggéey waaye yaa xay ngeen bàyyi ñun ñu yore suñu patu ndox fépp fu ñu gis ferñeent déem ko apaiser pour limiter les dégâts parce que déjà y a un blessé grave mu di Boubacar Ba amputé nañ loxo bi alors suñu médiation loolu rek la mu tontuwaat ma non médiation du fi am alors kii affaire yoon la bu dee ku tooñ rek ñu médiation on s'en sort pas ñu ne kon nag baax na ku nekk dellu toog li ñu ragaloon mu jàmm ay wi di jolli en moins d'une semaine ñu ne 14 bakken rot na ay wi di mujj ñu recevoir nee na du leen recevoir il est hors de question bu leen recevoir te bu ñu recevoir woon ñu wër ko seq ko lu bari dana leer parce que dossier bi xam nañ ci lu bari ñun ba fii may wax ak yow am na yoo xam ne bu ma ko waxee fii réew mi ni teel waaw xam nañ ci lu bari waaw médiation amoon bu médiation amoon bu ñu paree def suñu compte rendu waaye nag médiation mënul lafañ dafay tëddee njaaxanaay rek alors bu ko defee ñu taal 17 supermarché Auchan ak 70 stations essence mu daal di générer des centaines de pertes d'emploi yu ci ëpp ay jeunes lañu alors te loolu mënoon naa ñàkk ay wi nag di continuer di telli ñu commencé di lakk des propriétés publiques et privées moom mu newoon bu fi kenn dox tànku jàmm ay wi ne tëll ci kawam ñu taal këram te taal boobu c'est pas parce que c'est l'affaire Sonko déedéet ay wi si boppam qui n'a rien à voir avec Sonko Adji Sarr parce que dafa am lu bari lu ci rax chômage bi la crise de l'emploi di telli ba moom bi ne woon kenn du fi médiation ñu dal ci kawam ma daal di dem ci sa naataango bi nekk 2S ki sant Cissé ma def fa émission daal di ko masaloo condamné ñi taal kër El Hadj Diouf parce que amuñu droit taal këram parce que c'est l'avocat de Adji Sarr ils n'ont pas ce droit. këram yóbbaale ginaar xaw ma fii waaw dégg naa mu yox yooyu alors ma leen amu leen droit taal këram il a le droit en tant qu'avocat di défendre la partie civile
waaye yooyu yëpp mënoon naa ñàkk. Et j'avais rappelé à l'époque ne leen lii xew daf may fàttali benn recommandation sëñ Abdou Aziz Sy Dabakh dafa ne njuumte gënu la rëy yow nga dëkk ci koñ bi ñu yëgal la ne yow Amina am na sa benn dëkkandoo ci koñ bi këram a ngay lakk nga ne ah kooku kan la ñu ne la diw nga ne ko këram a nga fële ca koñ ba sori na nee loolu erreur la ndax bu ngelaw li di ëff xamuloo kañ lay egg ci sa kër moo tax bu ñu ne kër diwa ñu lakk defal ni waa koñ bi yëpp def ñii fab nañ si woo ndox ñii fab paanu ndox yow boo amul paan amoo si woo sax yóbbul sa tala ndox rek ñëpp sotoo safara si ñuy sotti di sotti ba safara ci feeñ eh bien koñ bi yëpp sobe alors kon wolof résumé na ko ci baat bu ne ay du yem ci boppu borom moo tax foo gis ñu jóg di fay ay rek bàyyi leen ñu def